Alors, comment vivez-vous cette cérémonie aujourd'hui, le lancement du parti de Amadou Ba? D'abord, je me présente, c'est Baye Saliou, membre du pôle communication président Amadou Ba. Aujourd'hui, nous sommes très satisfaits d'avoir organisé cette belle journée. Bon, au début, comme le président l'a dit, à l'entend de son propos, on avait l'initiative de faire une journée, de lancer le parti, mais nous avons reçu énormément de demandes aux Sénégalais et dans la diaspora aussi. Et puis, après une large concertation, le président nous a... Après large conversation, le président Mouni, est-ce que d'autres nous d'accord lolu woote journée boo xam ni ñëpp lañ ci woo pour ñu ñëw tàllal loxo yi pare ñu doog a def à la base ñu woote waat ndaje boo xam ni ñëpp lay doon pour bu ko defee ñu lancer suñu parti boo xam ni sénégalais yëpp si bokk du am benn distinction du am benn xaar ma yàlla ou bien que qui que ce soit ku bëgg a apte pour ñu si parti bi ñu accueillir la et puis ñu travailler ensemble. Alors, est-ce que yaakaar nga tey par exemple mooy les frustrations maanaam tey li ñu xaaroon ci gouvernement bi fi nekkoon tey est-ce que gëm nga ne ñooñu mun nañ détaché wu dem ci Amadou Ba? Yaakaar la ñuy dundee parce que compétence bi mi ngi fii mooy xam-xam bi détermination bi mi ngi fii et puis ñaar yooyu boo ko boolee rek wër na lépp te am nañu yaakaar bu wér a wér que suñuy frères yoo xam ne ñoo bokk ak ñoom parti Alliance pour la République ou bien que Benno ou bien que alliés yëpp yaakaar nañu buñ gisee appel bi daan ñëw tey du commencé sax ñëw déjà présent parce que bu ñu xoolee autorité fi ñëw ak responsable fi ñëw fir na ni tey jii am nañu satisfaction bu rëy te xam am nañu yaakaar ni la majeure d'entre eux ñoom daañu ñëw rejoindre donc nouvelle responsabilité. ok kon kaddu yi rafet na sëñ bi ñu ngi lay jaajëfal. mais soo amee loo ci dolli. su ma amoon lu ma ci dolli mooy que après discours bi ñoo ko déggandoo bëri na loo xam ni tuuma la nañ ko tey jii gindi na Sénégalais yi wax na ni ku nekk la nga yéen sa morom yàlla nga si jiitu kon ça montre que bonne foi bu ñu mën a am si discours am ça montre tamit bonne foi bu ñu am si propos am c'est-à-dire que moom yéenewul kenn safaan et puis li ñuy wax mooy que ñëw leen ñu liggéeyandoo ensemble ñu liggéeyandoo pour Sénégal parce que réew mi ñoo ko bokk ñun ñëpp ku nekk am nga sa wàll. ok merci beaucoup donc mbokk internet Xibaar TV ba léegi yéen a ngi fi en direct King Fahd Palace donc ba léegi ñu ngi jël ay intervenants ñi nga xamante c'est des militants et sympathisants di Amadou Ba alors sëñ bi ñu ngi lay. waaw ñu ngi lay sant bu baax. voilà tur bi ak sant. waaw man de Abdoul Karim Dieye laa tudd. nan nga jàngatee tey cérémonie. waaw ni ma ko jàngatee tey mooy président Amadou Ba dafa ñëw insister ci jàmm te jàmm ñëpp xam nañ ni fu jàmm amul développement mënu fa am waxtaan mënu fa am ñaar yi ma gën a jàngat ci président Amadou Ba mooy dañuy dialogue ak jàmm n'est-ce pas dialogue mooy ñu wàcc ci terrain bi dem waxtaan ak nit ñi parce que ku xam Amadou Ba ak fi mu jógee ku xam Amadou Ba ak li mu bëgg def ci réew mi donc Amadou Ba il faut pour mu dimbali Sénégal il faut ñuy dialoguer te puisque xam nga dialogue nit ku la ni kaa ñu dialoguer nit ku la ni kaa ñu dialoguer kooku mi ngi lay tàllal loxo nit ku la ni kaa ñu waxtaan wut terrain d'entente kooku mi ngi jaamu yàlla te réew mi ñu ne réewu jàmm la réew mi ñu nekk réewu diine la réew gu ñu nekk réewu salaam la c'est pas parce que ñu am ay kilifa diine yoo xam ni ñu yàlla bëgg ñu yàlla reconnaître ñoo nekk Sénégal donc Sénégal du réew bu ñuy caxat-caxatee. alors voilà boobu ba léegi Amadou Ba boobu ba léegi bi ñu génnee élection ba léegi dafa mel ne déglu boppam donc deful benn sortie n'a pas critiqué le gouvernement. ñu am benn Amadou bu xaw a nooy est-ce que mën nañ jàpp ne à l'issue de cet lancement mun na taxawaay chef de l'opposition. mais moom chef Amadou Ba ko xam ni chef d'état la Amadou Ba ko xool fi mu jógee li mu jàng daf ko tari li Amadou Ba jàng daf ko tari li mu tari mooy fonction yi mu doon gérer Amadou Ba fonction yi mu gérer boo ko doon lim tey fi la ñuy fanaan kooku homme d'état la li mu wax tey waxu homme d'état la mbooloo fédéré jàmm ak salaam kooku nit bu ko mënul wax kooku mënoo diriger kenn n'est-ce pas donc jàmm bi Amadou Ba indi kooku kilifa moo ko mën n'est-ce pas kilifa gi Amadou Ba toll homme d'état bi mu doon moo tax mu ne nañu yaatal
nañu fédéré nañu indi ñëpp ñu saafantoo waxtaan pour Sénégal jëm ci kanam kooku foog naa ne homme d'état moo ko mën waaw. alors donc ñu ngi lay jaajëfal bu dee amoo yeneen yu ci dolli. waaw li ma ciy dolli mooy Sénégal ñoo ko bokk Sénégal ñoo ko moom nañu joxante cër na ku nekk xool sa morom bët ci bët xam ni amul chrétien amul jullit amul beneen xeet sénégalais lañu ñun ñëpp Sénégal ñoo ko moom nañu wootante jàmm di xalaat gu sell ci xalaat gu baax li may woo sénégalais yëpp mooy nañu waxtaanee dëgg mooy jàmm ak ci salaam te aussi nañu moytu di wax loo xam ni baaxul ci di ay doomu aadama nañu moytu sunu kilifa diine yi ndax ñoom lañu am sénégalais lañu am naa ci tarixa gi ma bokk yow am nga ci tarixa goo bokk nañu joxante cër xam ni lépp rek yàlla la lépp rek Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam wàcc ci sunu ay kilifa diine man boo ma waxul kilifa diine boo seetlu sa kilifa diine man xaw ma dara ci yow. xam naa Cheikh Omar Diagne moo tax ngay wax. waaw xam nga sax du ma sax bëgg wax turu nit mais ñëpp xam nañ ko li mu wax noonu xaw ma fan la ko teg waaye bu dee par respect jaaxal na ma bu dee cër doomu aadama jaaxal na ma peut-être li mu teg li mu wax moom la concerné waaye am na ñu koy tontu waaye comme que man jullit laa bu doon sama sago dinaa ko ni Cheikh Oumar loolu ngay wax noonu bu ko waxati te waroo ko wax waaw kilifa diine yi nañ leen beral loxo te xam na ni dañu juddu fekke leen fi kon dañuy dem bàyyiwaat leen fi te ñoom il faut ñu sargal leen waaw donc nag wax googu daal nañ koy résumé solal ko tubéy ba mu baax xam ni ñun ñëpp ay sénégalais lañu donc yàlla nañu yàlla defal jàmm. nga dem ci mën nga alors mbokk internet demal jël mbokk internet Xibaar TV ba léegi donc ñu ngi en direct fii ci donc Xibaar pour jël quelques interventions alors ñu ngi en direct ci cette dame bonsoir madame. bonsoir ça va da ngeen def. alors madame nan nga jàngate tey cérémonie bi nga xam moom la président Amadou Ba doon amal. waa cérémonie bi nag luñ doon ci xaar yëpp xamoon nañu nii lay demee ndax Amadou Ba ku déglu discours am tey xam ne c'est un homme d'état nii rek la waroon demee comme nu mu ko waxee rek pour de nouvelles responsabilités ku ko dégg xam ne génn nañ ca la ñu nekkoon Amadou Ba xàll na yoon bi mi ngi woo ñëpp comme nu mu ko waxee mi ngi woo waa APR fi ñu jóge mi ngi woo waa Benno coalition bi ñu jógee mi ngi woo les mouvements waaye mi ngi woo it 54% parmi les 54% yi voté woon régime bi fi nekk te xam ne ne ñii duñu dem Amadou Ba tam tàllal na leen loxo waaw nii rek lañ doon xaar ci moom. alors tey gis nañ jeunes yi ci Sonko lan àndal moo indi 54% yu est-ce que yaakaar nga tey Amadou Ba mun na changer tendance ba wàññi seen électorat. waaw yow yéen journaliste ngeen te nit ki mun nga ko teree lu nekk bu mu des gëmmal say bët nga xool te xool ngeen salle bi foog naa ne fii tey 60% j'ose dire sax 70% ay jeunes nga fi gis tey te ñun ñoo taxawal lii ñu les jeunes donc jeunes yi gis nañ. boo xoolee renverser tendance bi day dellu yomb ndax li ñuy diggee woon ak marchand ambulant gis nañ ni gisuñu ko li ñuy tey ñi ngi topp les jakartaman nga xamante ne tey ñi ngi leen xoqatal policiers yi di leen laaj ay 6000 fu ñu nekk ñoom ci désespoir lañ nekk waaye tamit emploi des jeunes bi ñu diggoon tey anamu au lieu que ñu ñëw créer des emplois mais lan lañ gis tey port ñaata jeunes lañ fa dàq 700 LONASE 300 feneen ak feneen kuddu man mii kuddu laa nekkoon ñu ñëpp dañ ñoo wàññi après ñu bëgg ñu ne jeunesse boobu noonu tey jeunesse boobu nga xam ne tey gisuñu seen bopp dañuy gisi feneen dinañ xam ne ñii seen promesse électorale yi ñu defoon tey wàccoowuñu ak askan wi te incha allah si élection yii ñu jëm nii dina leer. mais ñoom nee nañ am nañ projet boobu mooy solution Sénégal. projet bi de moom Ousmane Sonko moo toog en chair et en os mu ne ñu ngi koy bindul waat septembre lay génn yéen dégg ngeen ko yéen journalistes yi loolu dala wax. projet ba nga xamante ne plus de 80 jeunes dee nañ ci projet boo xamante ne ay sëy tas nañ ci projet boo xamante ne ni ñu bëri seen famille tey juyoo nañ nga ñëw ba nga toog nga ne ñu ngi bind projet bi xam nga loolu tam doy na waar c'est du naxee mbaay nañ muñ rek te topp si ginnaaw Amadou Ba gunge ko 2029 mu mën a noddanti réew mi ndax rythme bi réew mi jëm te man sama conviction bopp ni gars yi xamuñu buntu bi dañu xamul mënuñu
bu fekkoon xam nañ muñu sax ñu nañ leen muñal tuuti mais ñii mënuñu xamuñu dañoo tëlee loolu mooy dëgg te looloo fi nekk. alors. waaw biir Grand Yoff tey boo xoolee ay responsable Grand Yoff yu bëri tey teewee nañ mbir bi son excellence président de la République comme ni ma la ko waxee sànq rek gunge nañ ko mu def deux mandats mu am un bilan positif loolu kenn naa tablé wu ko gunge nañ ko nag bu mu jël avion ne caw dem Maroc ñun nag suñu avenir duñ ko tayle dañuy ànd ak Amadou moo ñu doy moom lañu wóolu te ñun xam nañ ni kii buñ ko joxee réew mi c'est un homme d'état xam na fu muy jaar ba teg jeunes yi xam na fu muy jaar ba lépp lu naqari sénégalais yi mu fajal ñu ko ñun noonu la ñuy def te dinañ ko taxawu nag taxawu bu ëpp bi ñuy taxaw woon APR bi Grand Yoff waaw loolu lañ bëgg surtout ñun jeunes yi nag ñu ñoo porté combat bi xaaruñu si kenn xaaruñu gis nga booy Sonko yi nii li ñuy def ñun ñoo leen ko dàq fuuf ñun ñoo leen ko dàq fuuf mais nag dañuy jël mbubu yaru mbubu dal bi nga xamante ne nii moom la sunu mun naax candidat sunu président Amadou Ba noonu nu mu mel ni noonu rek la ñuy mel ndax ñun ñoo tabax donc duñu yàq ñoom